Mustafa Bismillah fini jërëjëf asara yàlla. Assalamualaikum warahmatullah. Dal leen jàmm seen YouTube bi di FDM Pro di wax nag képp koo xam ne abonné ko nga abonné te bës cloche notification bi ngir mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko. xam naa tey ñu fas yéene ñëw yéen ci naka la ñuy localiser sa téléphone boo xam ne dañ koo sàcc wala dañ koo perdre. léegi pour nga def ko nag bala nga ko mën a def day fekk que ne bu fekkee téléphone nga yor téléphone boobu nga yor ak téléphone ba nga xam ne moom moo réer wala moom lañ sàcc ñu bokk même adresse email boo xam ne ñooy connecté ci ñaari téléphones yëpp. par exemple même adresse même compte Google boo xam ne mooy connecté ci ñaari téléphones yëpp. bu fekkee machine ordinateur nga yor tamit day fekk machine ordinateur bi nga yor pour le moment moo téléphone bi ñu sàcc ñoo bokk même compte Google bi ñu connecté. ginnaaw bi ñu bokkee compte Google da nga ñëw fii ci navigateur bu la gën a jege comme Google Chrome nga dugg nii fii nii nga bind fi localiser mon téléphone ngay cliquer. léegi fii nii boo xoolee mën nga ñëw fi mu bind rechercher mon téléphone nga cliquer. léegi ginnaaw bi nga cliquer fa nga compte Google bu fekkoon am naa 10 téléphones yoo xam ne 10 téléphones yëpp ñooy connecté ci compte Google bi dala koy génneel fii nii mais compte Google bii ma yor man benn téléphone rek moo ci connecté mooy Tecno Camon X. kon damay cliquer Tecno Camon X par exemple bu fekkoon Tecno Camon X bii lan sàcc moom laay cliquer. bu fekkoon tamit damaa dugg fii nii fekk fi lu mat 5 téléphones wala 3 wala 4 si connecté damay xool man ban téléphone laa bëgg a localiser ma cliquer ko. par exemple man Tecno Camon X bii laa bëgg a localiser ma cliquer ko xaar tuuti ma recherche parce que fii moom mi ngi aju si connexion gis nga nag boo xoolee fii nii dafa lay indil ay options yu bëree bëri nee na la faire sonner mooy ma def téléphone bi mu sonné. bu fekkee boo xoolee fii nii moom lieu bi téléphone bi nekk moom la lay génneel fii moo tax ma defal la fii ndaamaatu yoon daaru gis nga grande mosquée xam nga instant bi maa ngi Tuubaa loolu moo tax. léegi tax ma ñëw fii nii faire sonner su ma defee fii da ngay xool gis na téléphone bi mi ngi sonné su ma defee faire sonner xoolal dégg ngeen téléphone bi mi ngi sonné noonu dégg ngeen. dégg ngeen téléphone mi ngi sonné man maa ko arrêté. man dama ñëw tamit fii nii sécuriser l'appareil ma cliqué nii gis nga sécuriser l'appareil su ko waxee mooy ma def ci benn code wala leen loo xam ne moom mooy tax téléphone bu tijjeeku wala benn boo xam ne da koy envoyé gis nga message de récupération bi moom laa def fii nii ma def ci numéro bi ma bëgg mu envoyé ko fii nii. am na tamit troisième option bi moo nekk nii boo xoolee am naa faire sonner am naa sécuriser l'appareil am naa tamit effacer les données. effacer les données su ma ñëwee fii nii gis nga ma effacer fii nii ma ñëw fii nii fii xaar tuuti ma recherche parce que soo mel ni connexion waaw su ma ñëwee fii nii def naa sama adresse bi laay def gis nga ak mot de passe bi ma def suivant. gis su ma defee suivant su ma ñëwee fii nii gis nga su ma bësoon fii nii effacer les données yi nekk ci téléphone bi yëpp mën naa supprimer moom mais comme man sama téléphone mi ngi ak man damay expliquer rek kon du jar may def loolu mu génnaat. aussi tamit bu fekkee dama bëgg xam fi kii bi nekk fii téléphone bi nekk tamit fii nga ñëw nga def nii clic gis nga xaar tuuti mu recherche moom tamit. connexion bi ma xawoon naqari gis nga boo xoolee connexion bi ma xawoon naqari mais boo xoolee ñi xam sama koñ xam na ne lii moom sama kër ñoo jàkkaarloo fi téléphone bi nekk pour le moment nii gis nga fii nii boo xoolee moo li ngay gis nii coti moo li ngay gis nii moom sama kër ñoo taxaloo parce que man téléphone bi bi boo xoolee fii nii fii la nekk. connexion bi moo xawoon naqari mais fekkoon connexion bi neex na peut-être fii nii da lay afficher comme
plan bi nii da la ko effacer nii gis nga boo ko duggoon nii mais fi ma nekk xam naa kii bi moo xaw a connexion bi moo xaw a naqari loolu moo tax waaw ñi ngi tuub nag bu baax a baax tey jégalu di wax tamit képp koo xam ne abonné nga abonné